laataa ñuy jokk ci yoonu murit laataa ñuy doon ay Baay Faal on a posé beaucoup de questions demandé nañ question yu bari di laaj mais question bi ëpp ñu doon posé mooy Serigne Touba dafa am benn wax bu mu wax nee na musuma tooñ sama borom musuma tooñ sama morom musuma jëf lu ma astafurlaa di fekk loolu nekkoon loo xamante ni musuñu koo dégg ci benn góor yàlla Moustapha waxtu julli Cheikh Ibra nekkoon ki nga xamante ni moo sës rek ci moom ñu ne mooy baabul muridiin mësta julli waxtu kii mësta faat waxtu julli kii mësta julli waxtu julli mu mel ni loolu dafa am contradiction donc foofu ñun jugé wuñu Baye Fall jugé wuñu Cheikh Ibra ci ñàkk julleem mais nañu demandé question Cheikh Ibra fan la teg ñàkk julleem bi ak lan moo tax Serigne Touba ànd ak moom ci condition wu ñàkk julli bi donc foofu am na secret bu fa nekk dimension boobu lañ doon réfléchir di raisonner mu nekk loo xamante ni lu am lu subtil la lu sew la loo xamante ni daanaka mbóot la tey jii question boobu c'est pas une question juridique c'est pas une question juridique parce que boo koy xool ci loi wala ci charia doo ko gis doo am réponse moo tax Cheikh Ibra képp koo xamante ni yaa ngi koy xool ci loi ak ci charia doo ko gis wala boog moom ci loi bi nga xamante ni fa la tënku wala forme de juridiction boo xamante ni ci la tënku dundam forme de juridiction de haut niveau la te ba ñu demee ba ci kanam dinañ ci xam dara ndaxte boo demee ci cosaan wala ci au commencement l'existence première dafa am ay questions yoo xamante ni c'est des questions d'existence là-bas dañuy poser quel est le sens de la vie lan mooy sunu cause existence ñun ñooy kan fan lañ jóge kan moo ñu amal li tax ñu amal ñu lan lay xaar ci sunu nekk kooku du question juridique kooku question la boo xamante ni question d'existentielle la question la boo xamante ni képp kuy nit képp kuy am xel war nga ko poser sa bopp moo tax yàlla foofu lay waxee ci alxuraan yaa ulil albaab boroom xel yi lay waxal te foofu alxuraan dafa ne question boobu yonent yàlla Daawuda moo ko posé yàlla ne ko lan moo tax nga amal doomu aadama yàlla ne ko dama nekkoon ndàmb dara amul ma bëgg ñu xam ma looloo tax ma amal donc question ñun suñu cause existence kon mooy ñu xam suñu borom mooy ñu bëgg suñu borom yàlla dafa ne dama bëgg ñu xam ma looloo tax ma amal donc amour mooy la source de notre existence donc yàlla lépp mi ngi ko amal ci kaw amour te baat bi ñu tuddee adoration mi ngi juddoo ci biir amour ndaxte buñ koy indi dans le domaine temporel adoration wala muy jaamu li nga bëgg rek moo koy def nit ki mën da adorer lu mu bëggul nit ki mën ca jaamu lu mu bëggul mais comme yàlla dafa sew dafa sori mu tajariyaat ko ci saay
feeñal ko ci entram bi maanaam sunu diggante góor ak jigéen, diggante baay ak doom, diggante yaay ak doom. te nee nañ sax amour bi gën a am doole ci kaw suuf mi ngi ci diggante ndey ak doom. bañ na ba olof yaay nee na nit ki bu baaxee day nekk doomu ñëpp, mais bu bonee doomu ndeyam rek lay doon. donc yaay rek moom mooy bëgg sans condition te du ci xaar dara. te yàlla foofee la feeñale attachement ak amour yi nga xamante ni moom lay dégager ci doomu aadama. te léeg-léeg da ngay xool balaa ngay gis sa baay di ko bëgg, wala balaa ngay gis sa doom di ko bëgg, wala balaa ngay gis sa soxna di ko bëgg, foofu yàlla créé ko, foofu yàlla amal ko ba pare. donc yàlla mi nga xamante ni moo ko amal moom moo la ko gën a bëgg, ndaxte Dieu c'est le créateur, Dieu c'est l'artiste qui crée œuvre. nga xëy suba gis ko bëgg ko mënoo ko gën a bëgg ki ko créé. donc bu fekkee ni yow tu es vraiment conscient da ngaa war a poser des questions. yow da ngaa xëy rek gis bëgg mais posé wuloo question li nga gis bëgg ko fan la bàyyeekoo, lan mooy cause existence am, jéemuloo xam lan mooy source am, lan moo ko fi indi. kooku c'est de l'ignorance. loolu dof la, ndaxte loolu nga xëy bëgg am ci attachement def ci sa énergie yëpp, mën nga xëy suba dootoo ko gis mu disparaître. donc en ce cas-là yow yaa ngi mettre sa vie en risque. moo tax baat bii ñuy tudd muy baatu laa ilaha illallah, laa dara amul illallahu lu dul yàlla. cela veut dire que ni ñun ñëpp existé wuñu, nekkuñu. yàlla mu ne lépp loo xamante ni nekk na fi bis dina jot loolu dina fi jóge. boobu bu fekkee ni yow am nga dégg-dégg, yàlla ñu ngi lay xamal ni lii amour bi nga xamante ni, parce que dafa am ay facultés yoo xamante ni c'est des facultés surnaturelles, muy bëgg, bañ, kontaan, reeta, jooy, naqar, ragal, yooyu c'est des facultés surnaturelles yoo xamante ni yooyu moo ñuy animé. mais bu fekkee ni vraiment on raisonne, ñi ngi xalaat énergie yooyu nga xamante ni c'est des énergies surnaturelles nga xamante ni kenn du tey di ko def, parce que ñaari faculté rek ñooy animé doomu aadama bi, muy bëgg ak ragal. boo gisee yàlla sax ba mu ñu woowee ci gëm, daf ñu ne gëm leen yàlla, ragal leen yàlla, seet leen ko àgg ci yàlla te mën leen àggale ci yàlla, ndax ngeen mën a jaayante ci yoonu yàlla. gëm leen yàlla. gëm dafa am lu ñuy traité. gëm mën nañ ko jàngale ci xale bu ndaw. gëm essence am mooy confiance ak espoir. xale bu ndaw bu juddu ci àdduna, énergie bi muy njëkk a dégager mooy bëgg. kon lay bëgg yaayam wala papaam, ay waajuram, ba pare daf leen di gëm. moo tax yaayam ak papaam bu fekkee ni daf leen a fekk ci diine l'islam ñu def ko ay jullit, bu leen fekkee ci diine chrétien ñu def ko ay chrétien, bu leen fekkee ci diine yahud ñu def ko yahud, bu leen fekkee ñu nekk ay athée gëmuñu religion dañ
ñu koy def àtte moo tax yonent bi dafa doon wax ne képp ku juddu ci diine lislaam nga ci lislaam nga juddu loo doon leneen rek say waajur ñoo la ko def parce que mooy l'islam mooy la religion naturelle notre voie et notre nature lan moo tax l'islam nekk religion naturelle mooy que ni soumission totale boobu nga xamante ni moom ngay dund sa digganteeg sa borom foofu tàmbaleewul ci sa manifestation physique mais mi ngi tàmbalee depuis sa ruux bi transité ci sa ndiggu baay transité jóge ci sa ndiggu baay dem ci sa biiru ndey jóge ci sa biiru ndey nga transité ñëw ci àdduna diir bi nga fiy def après di nga fi jóge transité dem barzak après barzak di nga transité dem bis pénc après nga transité soit nga dem àjjana wala nga dem safara voilà nga continuer ce processus de développement de voyage àgg ci yàlla parce que góor yàlla yi ñoom utuñu àjjana utuñu safara ñoom dañu bëgg a retourner à leur origine parce que ñoom fa yàlla la ñu bàyyeekoo te fa yàlla la ñuy dellu loolu li ngay symboliser mooy Serigne Touba dafa ne du ma yonent du ma wàlliw du ma xutbu du ma xawsu du ma leen ñu ne ko loo doon mu ne ci yàlla laa bàyyeekoo te ci yàlla laay dellu bu ngeen ma laajee bu ngeen bëggee xam fu ma dëkk àjjanay Firdaws laa dëkk donc loolu beneen dimension la donc Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni tey jii moo waral bés bi nekk koo xamante ni boo koy xool ci pays yàlla bi source d'inspiration la source la ak ressource ak source d'inspiration parce que dañu ne yonent yi révélation la leen yàlla di jox yàlla day wax ak ñoom jox leen révélation mooy nubuwat bu dee wàllu bi ñooñu dañ leen di inspiré ñooñu inspiration lañ leen di jox bu fekkee dina bokkoo ci wàllu bi nga bokk ci ñi nga xamante ni da ngeen gëm yàlla ñooñu loi lañ leen di jox muy charia donc siraatal mustaqim ñi nga xamante ni tey jii mooy moom la ñuy ñaan ci biir julli ci biir faatiya ihdina siraatal mustaqim muy yoon bi nga xamante ni moo lay yóbbu ci yàlla dafa am ay étapes yu ko composé première étape bi mooy croyance deuxième étape bi mooy loi troisième étape bi mooy foi tariqa quatrième étape bi mooy réalité mooy loo xamante ni lu réel la loo xamante ni il est éternel loolu moo composé siraatal mustaqim te yoon la boo xamante ni nit ki pour mu am ngërëmandal yàlla foo mu jaar moo tax yàlla di wax naan yow mi gëm yàlla ragalal yàlla lan moo tax yàlla indi ragal parce que xamagoo donc ragal dem sawara am na ñu bëri seen jaamu yàlla mi ngi tënku ci ragal dem sawara ak bëgg àjjana mu ne la ragalal yàlla jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ragalal yàlla jëfe ndigal yi bàyyi tere yi boo demee ci alxuraan yonent bi ba muy tàmbale woote yàlla dafa ne ko ku ñëw di jébbalu si digal ko juróom bii wala juróom benn yi muy lan mu ne ko ne jàpp ni yàlla kenn la bu mu sàcc bu mu fen bu mu njaaloo bu mu rey nit bu dee jigéen bu mu juróon doom kii bu mu jurul loolu moom mooy li nga xamante ni moo doon premier charte yi boobu julli amagul woor amagul natt asaka amagul dem Màkka amagul keroog ba nga xamante ni jullit ñi ñi ngi commencé bari 12 ans tere yooyu ñoo amoon benn ndigal moo amoon muy tudd baatu laa ilaaha illallah
ak jëf lu baax wax lu baax ak xalaat lu baax bàyyi tere yooyu loolee moom moo doon les premiers chartes au commencement tu vois ñuy dem di dem ba jullit ñi commencé bari 12 ans passé yàlla daal di rañaane yonent bi daal di koy jox julli ak woor ak naka asakaat dem na processus de charte d'islam yi noonu la wàccee après am seen cause existence parce que julli doon na mën a permettre ñu mën a xàmmee jullit ñi julli doon na mën a permettre imposer jullit ñi ngir ñu mën a jaamu tudd seen borom parce que àdduna bi dafa nekk benn cours bi géej goo xamante ni dafa am courant boo xamante ni courant boobu passion la passion boobu mën na la ëpp doole ba nga sàggane tudd yàlla moo tax yàlla jël julli def ko ay loi mais julli lenn rek moom moo ko tax a jóg muy tudd yàlla moo tax yàlla loolu la wax ci alxuraan taxawal leen julli ndax ngeen tudd ma comme loolu moom mooy charte julli tudd yàlla moom mooy charte julli te yàlla moo wax ci alxuraan tudd leen ma bu ngeen toogee tudd leen ma bu ngeen tëddee tudd leen ma bu ngeen ci saa su nekk ci borom la tudd leen ma lu bari lu bari loolee nga xamante ni moom la yàlla digle loolu làmmiñ attanu ko xel attanu ko kooku xol dong moo ko attan donc mu mel ni Cheikh Ibra aaya boobu suñu borom di wax naan gëm leen yàlla ragal leen yàlla seet leen ko àgg ci yàlla te mën leen àggale ci yàlla ndax ngeen mën a jaayante ci yoonu yàlla moom daf ko dund daf ko dund mu nekk benn engagement personnel boo xamante ni jëlee na Cheikh Ibra ci jaamu yàlla communautaire muy les lois et les dogmes ñu koy wax ibaadaat yi ak muamalaat yi yóbbu ko ci benn engagement personnel pour parcourir la voie de la purification voie de la purification boobu nag moom mooy siraatal mustaqim mu nekk loo xamante ni murit moom moo ciy dox murit pas murit bi nga xamante ni tey jii ñi ñuy firee murit mooy maanaam ñi nga xamante ni ñoo topp Cheikh Ahmad Bamba non murit boobu ñuy wax boo demoon tey jii ba Afghanistan boo demoon tey jii ba Tajikistan boo demoon tey jii ba Iran ba Perse ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël voie boobu nga xamante ni mooy la voie de la purification muy siraatal mustaqim ñooñu la ñuy woowee murit mooy ki nga xamante ni ki na ma àgg ci yàlla Serigne Touba ba muy ñëw murit boobee la wax mais pas murit bi nga xamante ni comme niñ koy traduire nga xamante ni yow tey jii da ngay gis kenn ne ko ndax murit nga mu ne déedéet du ma murit tijaan laa wala ndax murit nga ne déedéet du ma murit xaadir laa wala laayeen laa wala fekk boobu dégguñu Serigne Touba Serigne Touba nee na wootewuma tarixa dama ñëw yoon bi yonent bi jaaroon ak saxaaba yi yoon boobee laa ñëw ngir yeesal ko ba nit ñi mën a àgg ci yàlla bokk na ci anecdote Cheikh Ibra dafa ne sëriñ bi may seet bu ma ko gisul dinaa wër bàmmeelam ba gis bàmmeelam dinaa tarbiyu bàmmeel bi ba yoonu murit taxawaat comme cela veut dire que ni kooku xam na ni muy def kooku ñëwul jébbalu ci Serigne Touba parce que sant bi moom moo ko yitteel wala alal bi wala deret bi wala yooyu parce que bu ñuy ñëw nii ci wàllu saayir loolu da ngay gis ni ci wàllu saayir rang social Cheikh Ibra moo ëppoon daraja ci rang social dans le domaine temporel parce que original prince la woon roi la woon tu vois donc
daanaka mën nañ ne moom dafa jaay nguuru àdduna ngir jëndee ko nguuru alaaxira donc jàngale mi ngi foofu te bu ñu xoolee ba mu ñëwee dugg kër Serigne Touba foofu Serigne Touba laajee ndongo li lan moo la tax a jóg mu ne ko àgg ci yàlla Serigne Touba ne ko bu ñu xamoon fi yàlla nekk doo ñu fi fekk mu ne ko tànku yàlla laa wër topp ba mu réer ma ci sa biir kër soit da ngay xam fu tànk bi jaar jàll génn wala ngay moom wala ñu ànd seete ko ndax jaamu warul sàkku lenn ci kaw suuf du dul yàlla kon pacte bi leer na sëñ bi daal di koy xamal ni loolu nga bëgg de ñu ngi fi mais dafa am charte mu ne ko luy charte yi mu ne ko jébbalu mu ne ko nit ñuy jébbaloo mu ne ko fii ba keroog mooy àgg ci yàlla doo namm leneen lu dul yàlla Cheikh Rafal ne ko jaayante ak moom ci condition yooyu mu jox ko baatu laa ilaha illallah ba pare jox ko jumtukaay yi ñuy liggéeyee tool loolu lu ñuy symboliser mooy toolu l'islam ñaari dimension la dafa am temporel am spirituel temporel bi mooy suuf si spirituel bi mooy sa xol suuf si li nga ciy liggéey sa jëmm lay dundal mais sa ruuxu li muy dundee ci xol lañ koy bayee kenn du ko bayee ci kaw suuf te yow nit moom la ñu sant muy bay suuf soosu ñuy tuddee xol yow mi nga xamante ni nag yaay doomi aadama yow yaay bay suuf ngir dund moo tax nit ak doomu aadama bokkul nit koo gis double dimension la mais comme góor yàlla yi dañ ne lu saayeru baatinu lu baatinu saayeru donc lépp loo xamante ni ci kaw suuf symbole la mooy ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo comprendre scénario bi xam ni lépp loo xamante ni ñi ngi koy def dans le domaine temporel ñi ngi koy def dans le domaine concret dafay répercuter ci seen xol donc moo tax dañuy saytu li ñuy def ci temporellement parce que góor yàlla ci ñetti dimension rek lay demee buy wax day sikkar te xam nga sikkar yàlla dafa ne la mooy kalimatul xaq mooy kàddu dëgg nit bu fekkee ni lépp looy wax dëgg la rek loolu day am maxaama sikkar mais bu fekkee ni yow yaa ngi wax laa ilaha illallah te fekk ni boo noppee wax leneen lu dul dëgg wala nga jëf leneen lu dul dëgg day mel ni da ngay weddi laa ilaha illallah bi nga xamante ni yow moom nga doon wax moo tax foofee dañuy soxla li ñuy tuddee sincérité mooy dëggal boobu moo ñuy mën a permettre ñu am cohérence ak li nga xamante ni moom la ñuy wax donc góor yàlla buy wax day sikkar mooy que ni lépp loo xam ne daf koy wax loolu dëgg lay nekk ci moom bu noppee day fikra day xalaat bu yëngoo dafay ji dafay seme wala muy récolter wala muy bay góor yàlla amul benn waxtoom boo xamante ni daf koy sànq parce que temps bi nga xamante ni yow moom ngay vivre temps boobu tey la bu la yàlla jox ngir nga jaamu ko ci wéetal ko ci liggéeyal ci sa bopp kon bu fekkee ni yow temps boobu yaa ngi koy investir ci leneen loo xamante ni amul profit temporel wala profit spirituel boobu yaa ngi ci yàq yaa ngi gaspiller temps moo tax góor yàlla amul temps bu muy perdre moo tax des fois damay faral di wax naan américains yi seen slogan boobu ñu génne naan time is money dama naan time is God time is yàlla parce que góor yàlla bu liggéeyee alal ba am alal boobu da koy jaayante ci yoonu yàlla ngir lan njëriñu àdduna ak njëriñu alaaxira donc mu mel ni Cheikh Ibra maanaam dafa dund dafay incarner prototype bi nga xamante ni jaamu yàlla dëgg ni mu war a demee ci pays yàlla bi taxawaay bi jullit war a taxawee nga xamante ni dafay nekk profit temporellement ak spirituellement
moom daf ko symboliser mais malheureusement Sénégal du ñu ko étudier malheureusement Sénégal ñu bëri dañ ko juger wala malheureusement Sénégal ñàkk julli bi ñàkk woor bi moo tax du ñu ko étudier mais man damay faral di wax naan bu ñu bëggoon développement temporel ak développement spirituel vraiment Cheikh Ibra mate na ko sëkk moo tax laaj na ñu def ay débat yu gën a profond ay échange ay exposition ci dund Cheikh Ibra ak vision Cheikh Ibra ak comportement Cheikh Ibra ak relation bi nga xamante ni noonu la Cheikh Ibra doon liggéeyee Serigne Touba lan moo tax Cheikh Ibra doon liggéeyal Serigne Touba bu ko gars yi déggee dafay mel ni c'est une grande première sur l'histoire de l'islam te bu fekkee ne da nga remonter tuuti histoire am nañu taarix boo xamante ni xaw na niroog relation Serigne Touba ak Cheikh Ibra tey jii boo demee ci Sams ak Rumi Sams dafa toog ñaan yàlla ne ko ban góor yàlla laa war a liggéeyal ngir jeexal sama dund ci toolam yàlla daal di koy tegtal Rumi te fekk boobu Rumi imam la mais Sams boo mu ñëwee question bi ñu njëkk posé Rumi daf ko laaj ne ko yonent yàlla Muhammad ak Bayezid Bistami kan moo ci ëpp maxaama mu ne ko naka ngay mën a tekkal bool dellale yonent ak wàlliw mu ne ko lan moo tax kon yonent bi di tuubal yàlla ci ñàkk gi mu ko ñàkk xam te Bayezid Bistami moom di fëgg dënnam naan kuy seet yàlla seet ko sama biir poos mu mel ni ci kàddu saa yëpp Rumi moo ëpp Bayezid Bistami moo ëpp ma xam yonent bi foofu Rumi daal di taxaw réfléchir daal ne ko leeru sunu borom géej la te comme yàlla te napp xolu doomu aadama yëpp ay napp lañ te comme yàlla dafa ubbi xolu yonent yàlla Muhammad ba nga xamante ni lu ma am ci leer du ko doy moo tax moom lu ma am ci leer du ko doy kantaaka nag Rumi xolam contenu bi dafa ndaw ba nga xamante ni moom la mu jot a am ci leer yàlla moo ko jural mu màndi bari bay fëgg dënnam après koo fee doo ko Sams daal na ko ak saa dëgg la mais Rumi ne na ci sama dégg-dégg ma mu mel ni daf ma reposer question comme que yow sa ndab noonu la toll yow loolu moom moo ko poussé mu ne mu jàpp Sams ne ko dama bëgg jaayante ak yow Sams ne ko noonu mënta nekk parce que yow imam nga te imam gis nga ñii ñëpp tey taalibe lañ te xam-xam bi nga xamante ni moo la mën a permettre nga àgg ci yàlla imam du ko am taalibe moo koy am et puis yow lan nga mën a defal yàlla yow suñ toll nii ñi ngi lay sa faux adorateur ñi nga xamante ni boo jëndee ci jàkk ji ñi ngi lay adorer di la jot da lay ñaanal di la estimer di la gëstu mais ñi nga xamante ni jaamu yàlla yi nga xamante ni nekkuñ ci yoonu yàlla ñooñu lan nga defal ñi wàcc ci yoon wi mooy ñi nga xamante ni mooy les plus marginalisés muy caga ji sàcc yi sulaar yi kàtt katu xaalis yi ñi nga xamante ni daanaka waa ahlul sharia dañ leen a bedde ñooñee lan nga leen defal te pourtant ci jaamu yàlla yi lañ ko foofu Rumi ak prise de conscience am ci la dem topp Sams tarbiya ko pas ci charia pas ci afrika mais ci amour bëgg ci la ko tarbiya ku bëgg yàlla bëgg ay jaamam te mbëggeel googu bu fekkee ni sar na ci yow trop su boobaa jaam yi boo leen xoolee yàlla rek ngay gis ci ñoom te su boobaa sa yitte yëpp mooy fexe ba fu lëndam nekk nga jëlee ko fa indi fa leer fu ñàkk nekk nga jëlee ko fa indi fa aw fu réer nekk nga jëlee ko fa indi fa
gindeeku maanaam da ngay servir sa borom sans condition su boobaa ay idée ak ay pensée ak ay vision yu élevé ñoom ñoo la war a animé te lépp loo xamante ni yaa ngi koy def da nga koy def te yàlla rek tax bu ko defee Cheikh Fall ci dimension boobu la nekkoon di dund moo tax waa Ndar bañ ne ko ak Fall baax na lool de waaye da ngaa wàcc ci yoon mu ne leen ah ñi may seet ñoo nekkul ci kaw yoon kuy seet ku nekkul ci kaw yoon moo def nga wàcc ci yoon donc moom comme ni ko Serigne Saliou doon waxee yàlla yàlla dolli leeram nee na booy xool Cheikh Ibra ci pays yàlla bi day mel ni sapeur pompier amul sens interdit du taxaw feu rouge ndaxte li ko tax a jóg mooy sauver jaam yi donc Cheikh Ibra dimension boobu la doon dund rapport dimension de recyclage mooy parce que moom dafa ne ñi baax nañ ñi bëgg baax neex nañoo dimbali mais liggéey bi mi ngi ci ñi nga xamante ni dañ ne dañoo bokk naka ngay def bañ baax bañ ko laajee à Fall noo koy defee mu ne buñ la indilee yére bu weex mu gàtt mu fóot setu nooy def gay na xanaa sànni mu ne déet dañ ko cuub buñ ko cuubee rek mu beesaat donc moom Cheikh Fall foofu la doon dundee donc mu lay yóbbu tamit ci beneen anecdote Serigne Saliou dañu ko yónnee ay taalibe bu ñu xooloo ko benn suuf bu ñu ko joxoon taalibe yi dem ñoo leen Mbàkke suuf si de baaxul mu ne tuub leen ko nit ak suufa yam duñu ko ñu ne ko mu ne leen lu tax ngeen ne daa bon ñu ne suuf si de daa dëgër mu ne leen xanaa xamu leen dugubu gas yi ci suuf dëgër rek lay sax cela veut dire que ni nit du bon mais dañ koy wàll mbon feebar ko mais fii nit ñi ngi dund rek faj ko du wees Cheikh Fall foofu la taxawoo donc ñu war a yaatal dënn yi ñu war a taxawu jaam yi ñu war a dimbali jaam yi ñu war a dund l'islam dans un contexte bi nga xamante ni parce que dafa mel ni ñuy jàngalee l'islam Sénégal dafa xaw a obsolète maanaam du jur njariñ parce que l'islam ñaari sujet rek lay traité wala benn sujet muy jàmm mais jàmm ñaari sujet koo koy mën a aborder muy l'état d'âme et l'état de droit l'état de droit mooy que le droit du citoyen nga xamante ni tey jii boo demoon Europe ñoom nga xamante ni ci le droit de l'être humain àgg nañ ci dimension boo xamante ni nit bu xiifee sax mën na dem ci restaurant mu toog lekk ko suur jóg dem dellu fay te kenn du ko yóbbu police tu vois bu nit ñoom àgg nañ ci dimension wu toppatoo seen citoyen ba nga xamante ni même boo liggéeyul tamit dinañ la utal salaire dinañ la fay ndaxte dañuy bañ nga wàcc yoon parce que nit boo amee dépression li ñuy njëkk a laaj mooy lan la manqué ba tax mu am dépression dafa lekkul ko suuf wala dafa amul fu mu dëkk wala dafa feebar te mënta faju wala dafa bëgg takk soxna amul moyen yi mu takkee soxna yooyu yëpp mën na créer dépression te loolu noonu kuy citoyen da nga ko war a am te loolu état lañ ko dégg te loolu président lañ ko war a dégg loolu sëriñ mënu ko defal taalibe yorente mënu ko defal taalibe imam mënu ko defal taalibe te yooyu boo ko amul sa jaamu yàlla sax mën na am jafe-jafe donc te loolu politique moo ko mën a lijjanti. waaw parce que Vatican état la dañ ne leen c'est l'état le plus petit du monde parce que Vatican tey jii boo demoon Rome tey jii seen cité la cité du Vatican lañ ko cité pape bi président la boo demoon tey jii Vatican ñoom dañu am université am ay hôpital am ay logement am politique boo xamante ni universel la donc loolu moom mooy pour état de droit mais balaa nit ki di mën a laaj ay droit foofu mu def ay devoir
mais naka lay mën a defee ay devoir am mooy que ni jaam yi da leen di former éduquer leen xamal leen ba pare investir leen permettre leen ñu am occupation ngir ñu mën a am revenu bu leen mën a permettre seen besoins primaires yi ñu mën ko répondre su boobaa nag ci la ñuy doog a am stabilité dal boo xamante ni dinañu mën a sàmm seen jikko parce que jeexitalu l'islam mooy jikko bu rafet waaw donc liggéey bi saayir la ak baatin moo tax ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ne ay jullit lañ wëlbati ku nekk ay mbokk taalibe wëlbati ku nekk ci yoonu yàlla donc faw ñu dellu ci li ñu Cheikh Moussa waxoon depuis yàgg na boole leen seen doole ngeen liggéey ngeen fexe ba dimbalante ba ngeen am jàppandal ci saayir ngir seen baatin gën a am jàppandal loolu mënta ñàkk parce que nit ki bu fekkee ni dafa am yoo xamante ni daf ko manqué dans le domaine temporel ci saayir maanaam pour sariyaawam mën a mat comme ni mu war a mate day jafe te su boobaa loolu mën na jax-jaxal baatinam état de droit moo tax foofu la Serigne Touba joxe woon Cheikh Ibra jumtukaay yi da ko liggéey ak jaamu yàlla liggéey état de droit jaamu yàlla bi mooy sa état d'âme liggéey état de droit mooy booy liggéey di nga am autosuffisance alimentaire di nga mën a lekk lu new di nga mën a sàmm sa dignité di nga mën a sàmm sa personnalité ginnaaw loolee nag nga jeexal sa dund ci yoonu yàlla fexe ba am ci koy rafet yi donc Serigne Touba Cheikh Rafa ne diwo boobu lañ def donc dafa nekk siraatal mustaqim nekk processus boo xamante ni buñ ci jaaroon comme niñ ci war a jaare dinañ am développement temporel ak spirituel dinañ mën a génnee Sénégal ci situation bi mu nekk ba pare wëlbatiku fexe ba justice divine régner ci kaw suuf ñu fexe ba vivre boo xamante ni dañuy am àjjana ci kaw suuf am àjjana fa la ñu jëm donc jot na que Cheikh Ibra ñu def ko thème actualité di ko étudier di ko jàng di ci ay pensées ak philosophie ak ay action pour mën a génn ci crise bi nga xamante ni ñun moom la ñu nekk je pense que foofu lay gën a amee utilité que forme traditionnelle bi nga xamante ni moom la ñu koy toppee parce que su boobaa on répète les mêmes choses chaque année on répète les mêmes choses chaque année te su boobaa répétition éternelle lay nekk mais j'aimerais bien Matar mu doon journée nga xamante ni day ànd ak panel ànd ak ay rek on peut dire qu'est-ce qu'on a réalisé daaw ba ren parce que slogan wu Cheikh Ibra c'est l'action tu vois philosophie Cheikh Ibra dimension métaphysique ak dimension de amour bi nga xamante ni dimension de soumission bi nga xamante ni moom la toppee woon Serigne Touba modèle boobu c'est à sujet bu ñu war a traité la ko sujet bu ñu war a traité la ndaxte mbëggeel bu ñu koy wax ñu ci ëpp tey ji diggante góor ak jigéen dañ ciy wax wala diggante baay ak doom mais bëgg góor yàlla kooku modèle de bëgg góor yàlla boobu Cheikh Ibra moo ko njëkk traité ko mbëggeel boo xamante ni dimension moo tax Sëñ Tuubaa ba mu tegalee taalibeem yëpp ne kenn ku ci nekk na nga wax li nga gën a bëgg ku ci nekk ba mu waxee Cheikh Ibra daf ne ko naa lay gën di bëgg rek naa lay gën di bëgg te yàlla moo wax ci alxuraan bu ngeen ma bëggul ma jëlee leen fi indi ñeneen ñu ma bëgg leen donc jaamu yàlla jeexitalu jaamu yàlla yëpp mbëggeel la te mbëggeel moo gën a yaatu charia moo gën a yaatu aqiqa parce que mbëggeel moom ci la ñëpp xaj bu dul woon mbëgg bi ñu yàlla bëgg kon bêtises yi ñuy def ci kaw suuf yàlla jëlee nañu fi bu yàgg ko am indi fi ñeneen ko tu vois mais ñu gën a sant yàlla bon li nga mën ren yàlla def déwén nga mën lu ko ëpp
ba pare maanaam ñu investir corps et âme et esprit ak capacité ngir d'ici année prochaine ñu def ko vraiment une journée exposition débat et échange parce que mën na am tamit dañu nekk jóorit ñu warmaal ñu dañuy jox kàddu mais ci mbooloo bi am na ci ñu nga xamante ni am na dimension bi ñuy dund ci Cheikh Ibra boo xamante ni peut-être que ñun laaluñu ko tu vois parce que comme ni ma koy faral di waxee yàlla montagne la ku ci nekk ak fa nga yéegee te ku nekk fa nga yéegee panorama bi nga gis rek nga xamoon sa borom gis mais su boobaa bu débat amee waxtaan am yendu am échange am su boobaa dinañu mën a profité ci taalibe bu ci nekk xam yow sa vision ak sa état d'âme ci yoon wi quoi te ndax ñoo bokk nit ñi dee te loolu ci la ñuy mën a répondre li ñàmbe waxoon géej gi da ngeen ma koo laaj yóbbu naa leen ba ci géej gi ngeen mën cee féey mën cee nuuru mën ngeen dem ba jàpp ci jën boo xamante ni man musuma koo gis donc dafa ubbi carte gi daal donc ñu xam ni diine l'islam projet la de développement culturel économique ak social tu vois et yal nañu yàlla dimbali yal nañu yàlla defal sutura ba lu ñu mën ren yal nañu mën déwén lu ko ëpp Cheikh Moussa yal nañu ko fi yàlla bàyyi ñu dolli ko ay leer dolli ko wér comme ni nga ko ñaanee ci am sunu sang sunu mbokk taalibe ji bi yal na yàlla dolli ay leeram ak xam-xamam tànt bi moom ma damay faral di wax nag li sëñ Fallou doon wax ne kër moom boo ci amee mag am ci rak daanaka sa njëriñ dootu ci bari ndax du ñuy wax mag ñi la ñuy waxal bu ñuy yónni rak yi tu vois donc Seydina sunu magu taalibe la fu mu toog dafa mel ni Cheikh Moussa moo ko toog te ñu sëtti ci xam-xam loolee ñu gis ci moom lañ gis ci ji bi ba nga xamante ni ñoom fu ñu toog daanaka suñu xel day daal ci wàllu gis ko ci bàyyi moo doog ñëpp kenn ku ci nekk donc suñu xel day daal lool ba nga xamante ni daanaka du ñu am benn préoccupation pour di am maanaam bëgg-bëgg wala gis-gisu tu vois bëri na ay jotaay yu may wuute yu bëri mu déggee ni jibi mi ngi fa wala Seydina mi ngi fa ma doon foofu am utilité je préfère ma dem nelaw yi quoi